في سيد البشر يصار كالجوهر المنظوم والدرر لأنه خير من أبداه خالقنا وسر جملة موجود من الصور بالله فاستجلب الفكرة في أوصافه طربا كيما تفوز من الأمداح بالدرر بالله محمد أحمد الأكوان خاطبة نام الأوان صحيح الوعظ والخبر إمام آدم من يلي زيار حبيبي قلوبنا تهواها حبيبي قلوبنا تهواها فبخير xoolal góor gi ak neex a bëgg. borom ñaata at zéro fët. wax naa Mouhamad. nekk ci terrain bi dugal ñëpp mën nañ ko. waaw waaw. waaye toog ci baam bi toj kër gi moom la daa bax Malick def. laa ilaaha illallaah. waaye soxna Ayda. ma waxaat ko. bàyyi sëñ Modou si. waaw. bàyyi sëñ Bay Abdou. waaw. bàyyi soxna Ayda si. waaw. bàyyi soxna Fass. waaw. bàyyi soxna Umu. waaw. bàyyi sëñ Sidi Ahmed. waaw. nee naa ko. xam nañ jour bi ne ci terrain bi dugal bii. waaw waaw. waaye jour bi toog ci baa ngi dugal bii daa bax Malick. xam nga lu ko waral. lu ko waral. Sénégal bu tàngee. waaw ku nekk jaaxle. waaw waaw. dañuy déglu daa bax Malick jëfi nekk alors. يا سيدي وملاذنا مامي فباخر باخر sam benn fa baxin. fi ngeen ko jàpp baax na. ay sam. ñoom nenne ñoom am na ñoom sulay fit da sulay فباخر باخر يا سيدي وملاذنا sama maam فباخر باخر baxin. xam nga mooy lan. arab bu baaxee ba mu baax. ba baax a baax. waaw. wala mu neex. ba neex a neex. waaw. xamatul nu mu koy qualifié. danaan baxin. mooy point final. baxin mooy bu dee neex na c'est trop neex. ah. fa baxin bu dee baax na danaan trop baax. bu dee nice. bu dee nice. fa baxin baxin bu nekkee c'est trop nice mu ni fa baxin. fa baxin fa baxin ëskay baxin ëskay. yaa Sidi. xam nga ko wax loolu. caatu Seydou Hadj Malick. Cheikh Mouhamadou Habib Sy. bàyyi sëñ maam Ousmane. bàyyi soxna Ndeye Sati bu sëñ Maodo Sy. nee na xoolal fa baxin bàyyi sëñ Moulay Sy. baxin ëskay. yaa Sidi. ci sama sang bi. kooku mooy turandoo Abdou Aziz Gueye. wa manaazana suñu weeru waay. man kaana xaatima asri wal bari. nee na xoolal xaatim lam daan mën a maye bu dajeeg daa baax Malick xam ne daa gis na ku ko gën a maye. ajaban. woo naa kéemtaan. woo naa kéemtaan Saam. bi bidaat Maliki. di doge di Seydou Hadji Malick. wa imaamina. mooy suñu njiit. ni'mal fataa. xoolal Saam. ni'ma. fi'laani غير متصرفين كالنعمة وبئس رافعان اسمين مقارني ال كالنعمة أقبل كرما نعمة باخنا لول الفتح دا باخ ماني من هذا كل فخير من دا باخ ميغا خمني هذا لكنا كل فخار لي بولي بوكري واي pourquoi pas وانت وليد واي لوملا لملا lu teedu ko doon لملا pourquoi pas لملا why not لملا mani why not da bax mani pourquoi pas da bax du ko doon lu tax da bax du nekk li mu doon lu tax da bax du nekk borom karata ci ma la bok xoolal وأنت تطبخ مالك ولد مالك يا دوم سير حاج مالك شيخنا ذاك الذي ذاك كوكله موي كان
wa umdatul axyaar. nee na ñi baax bañ ñi baax nañ. ñi tedd bañ ñi tedd nañ. Dabakh Malick mooy seen dugg raw jàpp rëcc. def leen ni naa la wilaayata. def leen ni naa la wilaayata. aywa aywa. ku sopp Serigne Abdou defal ni sa loxo ci wilaayata. ku bëgg baayu Serigne Maodo si sa loxo jàpp ci wilaayata. sëñ Habib si sëñ Habib bu maam Sefeetu Ñang nee na Dabakh maam Sefeetu Ñang mu Seydou Hadji Malick naa la am na Dabakh lu ma am. nee na alwilaayatu mooy xaritu yàlla. wa saadatu kii jaamu yàlla yàlla da nga koy jaam ba mu def la waayam waaye yàlla mooy wulu yàlla waaye mu ne Dabakh Malick am na wilaaya nekk xaritu yàlla. wa saadatu am nag texe. nee na am nag ragal yàlla. bi amaanatin ci kóolute. wa adalatil abraar. boo xam ne ci mag ñee ko wax. sang sama sang la. ayaa sayda saadaat. yow sama sang bi. asrihi. xoolal sëñ Maodo si nee na bàyyam. yaay sangu sang gaay gis nga promenade. sa jamono. bu nit yàlla lay bëggee promener. jardin bi am rose. am garab yu nice yi. ñu koy bëggee di ko enjoy. nee na Dabakh Malick la tudd ci jamono. yaa sayda saadaat. yaay sangu sang yi. nuzat asrihi. yow mi nga xamante ni bii yaay sa promenade su jamono. umitu rijaalillahi. nee na nit yàlla jamono yaa leen di tëbb. fil yawmi wal ghadi. nee na tey ak ëllëg Dabakh Malick affaire bi yow la. nee na maa ngi koy tëggal. fi qaalabi shi'ri sayli. ci ay mooli way koy way. la aliya aadaabin. nee na ay wurus yoo xam ne. samat al zabarjadi. moo gën a kawe or moo gën a kawe jamaa. ubaayi'ukum fillah. nee na baay booy maa ngi jaayanteeg yow ci yàlla. bay'ata ahmadi. nee na baayanteeg Ahmadu. wa ashaabihi al abraari. ak saaba bi ñoom. anjumi muqtadi. ñi nga xamante ne ñooy biddiw yi ñu doon yor. fi madikum ta'lamuun. nee na xam nga lu tax bàyyi ma lay tagg tagguma la ndax sama yaay sama baay déedéet dama lay tagg ndax bu ma la taggee baax fii baax fële defaru fii defaru fële bëgg fii bëgg fële moo tax ma lay tagg yow sama baay. nee na samay way lu mu neex neex fii ak boole mu ne si lu neex. wa tazdaadu albaadi bi asmaa fawaa'idi. nee na samay kaddu sax li ma koy tëgg li ma lay tudd baay mooy tax mu neex. yaa Cheikhana yaa Ahmada. xubbal wujuudi wa ni'matul akwaani bokkul ak yaa najla Usmaan alladi. بعصتك من غير ما عدوان. يا مركزي يا ملجئي يا موئلي يا جنتي من كل ما يخشاني من ذي شيء عالم مطارع قال انا ميل الهدى دعينا لشيء تقي Sam di nga daa gaaw de Sam daa gaaw de daa gaaw de Sam daa gaaw وكما طلع خمراني شيخ وللشيخ آيات إذا لم تكن له فما هو إلا في ليا للهوى يسري إذا لم يكن العلم لديه بظاهر ولا باطن فاضرب به لجج البحر شيخ في التعليم شيخ في التربية شيخ في الترقية شيخ في التصفية شيخ في تحليل المسائل سير حاج مالك شيخ شيخ سرين له
xam nga ki la war a yóbbu ci yàlla bu la gën a ragal yàlla du sa sëriñ sëñ Mansour Alaaji Mansour nee na cheikhul sëriñ la bu ragal yàlla xam nga yenn saa yi nga am waay ba yàgg nga xam ni sa waaji du waaja waaye ko nga xam nañ laa xam ak waaji mënatoo ñàkk ne waaji sama waay la waaye Alaaji Mansour borom ñaari kaala yi góor ga demoon 44 jàkkaarloo njool Màkka sëriñu Baay Alaaji Mbay Dëgën moo jàkkaarloo Baay Alaaji Mbay Dëgën ànd ak moom ginnaaw julli gee waxtu yoon di bëgg a tëdd mu ne ko Alaaji jëlal kaala jëlal si jaada bi mu jël si jaada bi ànd ak moom ba ci buntu sa gi Alaaji Mbay taxaw sa baay ca buntu ba Alaaji Mansour dugg ba yàgg dégg Alaaji Mbay di yëngu mu ñëw ni ko Alaaji lu xew mu ne ko damaa toog ba yàgg am ñaar ñu ma fekk mu ne ko Alaaji ma lay wan yonent bi li la war Cheikh na Tidiane Alaaji nga bi maa tax sama yaakaar Alaaji Mbay nekk fi mu toog gis na ñaari délégation ñëw Seydina Muhammad ak Cheikh na Tidiane Alaaji Mansour ni ko kooku ànd ak kan la Cheikh na Tidiane la ak Rasulillahi kii may wax nag moo wax lii bàyyam seen mooy bàyyi sëñ Babacar Si Mansour bàyyi soxna Fatou Si maami sëriñ Habib cheikhun sëriñ la araftul wara sharqan wa gharban benn wala bilaay kam mithli matal Mansour fi sa'ir wara idha sabaqa al aqwam yawman ila al-ula yakunu imama والورى سام عرفت الورى شرق ويكو كلمة المنصور لزائر الورى إذا سابق الأقوام يوما إلى الأولى يكون إماما لجل الورى Alaaji Mansour ay sëñ Bay Mansour Mamadu Mansour Alaaji Mansour ay sëñ Bay Mansour Cheikhul bàyyi leen njaag sama rabu ndëpp la xoolal bu leen ko di wax xoolal bala may dugg ci njaag arrangé gu ma Sam faa ma leen joogu faa borom ñaari kaare yi Alaaji Mansour xam nga mooy kan moo doon ki nga xam ni bu bàyyam Seydul Xaaji Maalik waree jàngal jinne yi am ngant munte jàngali jinne yi Alaaji Mansour la daan yabal mu jàngal jinne yi ku inspecteur tarixa bi Seydul Xaaji Muhammadu Mansour la ilaha illallah biha yu'atiruha Sam boy Sam dank atana salil ajib karam Mansour Sam lahu Mansour shaykhun nee na sëriñ la taqi ku ragal yàlla nee na Maodo doo ko xool ba yàgg nga ni Maodo mën naa jàngale sax waaye il n'est pas élégant never doo ne Maodo sax mën naa jàngale il est éloquent mais Maodo il n'est pas civilisé never da nga naan Maodo mën naa jàng mën naa jàngale am na éloquence civilisé na am na pédagogie góor gi mu ni laa yudannu biribatin ragal na yàlla xam na mën na da lay yóbbu ba nga yegg doo yàgg duñ la yàqal duñ la yàqale ko mooy Seydi Hadji Malick nee na muaani ku yàlla teg la ala istiqaamati fastaqim kama umirta ayni shariat nee na sharia bu doon jëm si la sant maa la wax loolu Tiwaawan la dëkk waaw mooy doom Mam Faa Wade wele ayni haqiqati nee na xaqiqa bu doon jëm Tiwaawan la dëkk si la sant mooy bàyyi sëñ Babacar Si nee na innahu li xew moom Seydou Hadji Malick day gindi taalibe bi
ba mu yegg ci boromam mooy borom ma xam yu kawe ya mooy wéeruwaay wala xam-xam ya di fi nekk lan la nee na kawe nee na kawe bu doon nit mbaxane ma ca kaw mooy Seydi Hadji Malick nee na ngëneer bu doon ker Alhaji Malick la tudd nee na mooy ker gu sëq ku tàng ba dugg ci Maodo dootoo yëg tàng nee na boo amee Alhaji Malick boo ànd ak Maodo Malick doo tiit doo gëlëm doo réer doo réer nee na Seydi Hadji Malick boo ànd ak moom da ngay baax waaye ku ànd ak moom baax fii baax fële sax nee na wajur bi kam maa kunta an bu muxbiran muaddiban li qadri mukasiran taqulu kam maalil afaadu yéen kam ima malaktu awri bëri na lool sa am lu bëri na jaam bu la jox boppam nga yóbbu ko ba mu yegg ci yàlla za bizali mufradun muzakkir ashir bisi wasi tita ala du sa coxsi mu ne za kële may joxoñ kan la borom joxoñ bële kan la muy Seydi Hadji Malick nee na mooy doomu maam alaaji maam Ousmane wasilatan in xayru haalan yu'lama wa an yuqarrara wa an yufaqama mawsulu asma alladi ursallati wal yaa ida ma shuddida la tusbiti wal yaa udumma washiran mushaddida waxdifu kallati awilas dadada bal ma yalihi awli alama wa nuunu in tushat fala mana mu ni alladi góor gu ca diggee kan la saam karimul murtada mooy ku baax ñi baax nee nañu moo baax cheikhul masayikh nee na mooy sëriñu sëriñ si manbaul irfan nee na xam yàlla bu doon robinet Alaaji maa ngi la tudd zaka ibn Usman alladi mooy doom maam Ousmane ji nga xam ni saad al wara moom moo ci mbindee fi jamonoom bi siyasatin xoolal saa maa ngi ñëw nag ñu commencé gàmmu gi ban heure jot xoolal des na minute 35 des na une heure de temps Sam Maodo Ndiak Sam bàyyil Ndiak sama ndëpp la Sam bàyyil Ndiak maa ngi ndeysaan nu mu tuddati sax maa ngi réer taalibe Serigne Fallou ba soppe Serigne Fallou taalibe borom makarimal axlaax mu ngi leen di bëggee di leen kontaane bu baax a baax a baax Sam dafa am lu ma bëgg a laaj bu yëm ma lool Sam fu njool màkk gane àdduna waaw lu tax bu gàmmu jotee sa xel dem Tiwaawan boo demoon màkk bàyyi mbay peex nee na doo fa fekk kenn lu waral loolu Oustaz loolu lañ bëgg a xam waaw kay xam nga maa ngi ci sama logique ba léegi Sam toog teel na Sam toog teel na dëggal li bu ko nag Sam nga ne la demal ba toog doo ko wax Sam loo def nga ni Sam loo wax nga ne Sam nga ni da ngay lan maa ngi dem lii laay TikTok Sam waaw Sam toog bi mënut a yàgg mani xam nga kuy toog bu doo toog dama leen di kii rek dama leen di boobu bëri dama leen di envoyé rapidement rek Sam Sulay gàmmu gi commencé gul damaa nekkoon ci Maodo ba yàgg waa kër Maodo daal Maodo dañuy wax Maodo mooy kan léegi nag damaa bëgg ñu ànd ak waa kër Njool Faama ñu waxuñu kuy Njool Màkk déggoo ma de saa waxaat ko ma dégg dama ne waaw dañuy ànd ak waa kër Njool Faama ñu waxuñu kuy Njool Màkk laa ilaha illallah waaye am na lu neex njoolu Njool Fuutaay wax ci bindu Njool Màkk Njool Faama njoolum alxaaji Mansour si Jamil di laaj njoolum déglu laa ilaha illallah njoolu Njool Fuuta waaw mooy wax ci Njool Màkk waaw ci mbindum Njool Faama laa ilaha illallah njoolu sëñ Moussa Mansour si Jamil waaw kay di laaj njoolu Njool Fuuta waaw muy wax ci maami Jamil waaw li mu wax ci Njool Màkk yow am nga Wave Oustaz am nga Wave Oustaz application Wave am nga ko nga man village laa jógee mooy lan laay mu yow laaj ko waa Rési boo noppee ma ne xoolal rek Sam Sulay da ngaa teel a toog waaye classement bi pareegul dama toog ndi dañuy dugg dëgg la xam nga Maodo bu waxoon ci Njool Màkk rek jàpp njaamuram dafay mel ni dafa xew la te kenn dawtalu ko te gis nga yenn saa yi nga am xew ci biir ndawtal yi ngay xam foo tollu ci nit ñi laajal waaja waaji bàyyam dafa faatu Mohamed
waa ji dem leb nagu 500000 ku bàyyam faatu waaw teg ko ci ndawtal yi ci jaxal yi yàlla nattu ko nekkate ba muy jëf leen technique ñi jiwu leen lu baax muy compter di compter ba timis jot nit ñi commencé njibbi 90000 la am war a fay 500000 ci njaal mi ci jaxal bi dese na 900 mu toog ba yàgg jooy 400 ñu ne ko waaye looy jooy sa baay mu ni déedéet ñu ne ko looy jooy mu ni dama perte ci dëj bi ñu ne ko looy jooy mu ni dëj bi dama cee perte xam nga lu ko yóbbee ba mu jëflanteeg nit ñi jëflantewul ak ñoom ci mbaax nit ñi am nañ fulla am nañu fayda loo leen lebal ñu fay la ko waaye Maodo li mu lebal Njool Màkka nan la ko waa këram fayee noonu ko fayee xoolal li waa kër Maodo wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy wax gaa yi doog a wax Maodo li mu wax Njool Màkka sam fooy dugg rasul déglul ku wax loolu sayyidul qawmi neena déet Sam damaa bëgg nga commencé ci kaw sëñ Babacar Si Sëriñ Babacar neena yaati mahabtukum sëñ Babacar Si nee na bi ma déparé ci waawan jëm ci Njool Màkka fa sama baay jaaroon laa jaar Sam fan la dem yaati mahabtukum nee na borom bone kaare bi ca péeru ci kanamu Seydina Muhammad fan la dem Sam yaati mahabbu rasulin nee na maa dem ci Seydina Muhammad mi nga xamante ni léppam leen la moom rasulillah yi yaati aminu alladi Sam góor gi nee na maa ngi dem ci Seydina Muhammad ma nga xam ni lawlaw ma nazalat sëñ Babacar ne bu du woon Njool Màkka yàlla du wàcce benn aaya nee na xadis du am kenn du bind kenn du dicté góor gi nee na bu du woon Njool Màkka bàyyi roqe ak dina boobu Umu Kalsum yaakaar jàmm ñi Seydina Muhammad ma ca Makkatal Mukarram bu du woon ak moom yàlla du bind kenn nee na boo bëgg xam Seydina Muhammad mooy ki demoon école tey jàngal professeur yi góor gi nee na ci bayaan wa baala lawla galiban hasbul xabar bu du woon Njool Màkka du feeñ sa nee na aaya du am xadis du am kenn du bind kenn du dicté nee na bu du woon Njool Màkka yàlla du bind kenn nee na mooy mbootu mboot yi mooy leeru mbindeef yi mooy aji woo man jaam ñi moo gën ci ñu gën moom Njool Màkka Xuraysh la dëkk moom Njool Màkka de maa mooy géeju Mbambulaan nga mooy tànneefu yàlla bi mooy mbootu jëm yàlla ji mooy tànneefu yàlla bi mooy seet mooy mbootu nekk ci nee na taw li muy taw di tabe Njool Màkka ko gën a tabe nee na Njool Màkka mooy xéwal yu màgg yi xoolal ignaa kullil wara nee na loo waay am lu mu bëri ba nga koy yéem ñu ngi jóge ci Njool Màkka nee na bu mu la yéem Njool Màkka tawagul daa wii suisel mu inondé sëñ Babacar ni bu tawoon nu muy mel sëñ Babacar ne yow mi mu ngi suisel nga inondé ñu génne la sa kër nga dem wuti location bu tawoon nooy def nee na li nga gis gars yi am ko Njool Màkka joxeegul dafay envoyé message bu keroog mayee ñu gars yi xam ne ñëpp ay inondé moom rasul nee na bu nekkee tab ak jamonoy méttit nee dafa ñëw ci jamono ji feeñ na xoolal sëñ Babacar nee na bu jamono bekkoore ñëpp xiif kenn amul loo sol kenn amul loo lekk kenn amul loo naan bu Seydina Muhammad ñëwee bàyyi roq yaag dina bëgg Umu Kalsum yaakaaru jàmm ñëw xiyaamati Bekar Seydi Hadji Malick borom barrière ba ca bëri mu na war a bu ñëwee ñëpp am nañu soxla moom Seydina nee na moom mooy taw bi nee na moom mooy doj bu yëkkati wuy nee na Njool Màkka day joxe poos yi di joxe loxo bi di joxe làmmiñ bi di joxe cër yi di joxe gémmiñ gi di joxe Njool Màkka léppam joxe ki wax loolu kan la sayyidul qawmi mooni yéen a may dégg sëñ Babacar génn na ci géew bi xam nga dugg borom ñaari kaala ya waaw lu tax bal xaw mi xam nga luy loolu bal xaw mi mooy abul xaw mi mooy mu'jibul xaw mi ñu daga ko ni bal xaw mi